ngeen jëf mbokk internet Ndemen TV mbokk yi ñu ngi leen di bëggee di leen siyaare di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di leen baal ak di leen baalu ak mbokk yi en route vers le 7 juin 2026 arène nationale kan moo woote borom structure bu mag boobu di Gaston Production suñu frère Makan Mbeng ak son ami et frère le coordonnateur de Gaston Production Abdoulahat Ndiaye ñoo ñu woo le 7 juin 2026 arène nationale diggante kan Boy Niang 2 Thiapathioly doomu Pikine bi ak Omar Kane Reug Reug doomu Thiaroye bi ñoo ci war a jàkkaarloo mbokk yi làmb ji yàgg na di ñaan yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm di ñaanal suñu frère mu am ci une réussite totale ñu bëre ko ci jàmm que le meilleur gagne mbokk yi nag tey ñu ngi fii diwaanu Pikine fekk fi benn soxna soo xamante ni mën nañ ko woowee ñetti mbaar Pikine ñetti mbaar soxna si ñu mën nañ ko woowee soxna jaara bu la neexee nga ni bébé jaara bu la neexee nga ni booy bébé jaara bu Boy Niang wala booy bébé jaara bu Pikine tout court mais ñu gën ko xam ci Boy Niang mbokk yi moom lañ tey fas yéene séq ak benn waxtaan nan la ñuy waajee combat boobu ci diggante Boy Niang ak Omar Kane Reug Reug balaa ñuy dugg ci question réponse yi dañuy bàyyi soxna jaara mu nuyoo ñu soog a tàmbali. waaw maa ngi lay fay sama xarit bi di wax ni ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci yonent bi sant suñuy ñaari waajur waaw maa ngi ñaanal sama papa yàlla guddal fanam bàyyi ko fi lool ci kanam njaboot gi di ñaanal mboolem jullit barki maam Cheikh Fall di wax nit feebar tëdd ci lalu hôpitaux yi yàlla borom bi fëgg seen bopp ñu jug bañ dellu seen njaboot ñi caabi féete ginnaaw yàlla leen fa suñu borom gaaw génn bañ delluwaat seen njaboot réew mi yàlla na fi jàmm sax yàlla na fi jàmm wàcc ci barki borom Touba loolu laay nuyoo. dëgg la am na solo Boy Niang Reug Reug coow li bari combat bi yàgg Omar Kane Reug Reug barki dem mu dem MMA ñàkk ko nan la Boy Niang combat boobu soxna jaara ñëwal ma ci tuuti. waaw li nga ma laaj dinaa ci sa war a tontu di wax ni Reug Reug ñu ngi koy mastawu ci MMA bi mu jógee ndax buñ soñoon tey jii moom bu demee mooy indi ndam li fii ndax ndam li ndamu Sénégal la du ndamu Reug Reug kase du ndamu Thiaroye Géej kase ndamu Sénégal la lii di doog a judd sax ci ndam li lañ bokk ak ñu juddoogut kon foofu Reug Reug ñu ngi koy mastawu bu baax a baax a baax waaw mu am kaw. waaw loolu moom metti nañu trop mais xëy na suñu borom noppi na bu yàgg xëy na ñii la mënoon a demee waaw mais mu ngi woon ci MMA bi mais taxul mayul Boy Niang dara mu ngi naan na génn ci MMA Boy Niang na tal ñoom ñaar seen combat bu ko fekkee Sénégal benn jooy la. benn jooy la nee ko moom ñaari jooy la. kan ñaari jooy la. Reug Reug moom ñaari jooy la. laa ilaaha illallaah luy ñaari jooy la. maanaam moom bu jógee ci këram di dem ca làmb ja day jooy bu ñu ko daanee day ñibbi muy ñaari jooy samay wax la man maa ko génn. laa ilaaha illallaah. xam nga gars yi benn jooy la ñuy wax. waaw mais bii ñaari jooy la. mais Reug Reug na tal boppam ba génn ci làmb ji. wax ko Reug Reug combat guy gi lu ma la waxoon ci open press guy gi nee naa la nga waaj yàgg say mbokk loo waaj dawut bis buñ la jàppee ci ndey tàq li ko benkee ko ñenkal te li ko dëbba ko moo xal barki Sëriñ Bamba la ilaha illallah Reug Reug bis buñ la jàppee nga xam ne cere laalo lay àndal nga ni ma mosoo dégg loolu de déedéet mosuma dégg loolu cere laalo lay àndal jaay cere fa laalo ja ñoree la ilaha illallah koy tukki nga ni barki Sëriñ Bamba waa mais soxna jaay cere fa laalo ja ñoree la ilaha illallah nee naa la làmb ji boo bëggee bëre te mënoo dóor mënoo bëre amoo gàllaaj tekki sa ngeen mu dem toogi ne te xam ne da ngay xaar barki Sëriñ Bamba Reug Reug waajal de loo waaj doyul ak say mbokk Reug Reug mu ngi waaj parce que ci compétition la jógee mu ngi uniforme moom Reug Reug sax nag daf ñoo yab xam nga tax daf ñoo yab lu mu leen yabee yab ñu weesuwul yow ngay bëre sa événement ñu am ñu droit wax ci nga génn naan Boy Niang la seen yoon nekku ci événement événement bi moom parce que moomu ko ñun doomi Sénégal yi ñoo ko moom ñun la xeexle jiwoon waaw far yàlla def li gën waaw mais bu ko neexee mu ne Boy Niang nag kippe suñ combat ñun ñaar mu génn sama MMA génn ñu ci léegi na ma Boy Niang jaay làmb ji na ñemewoo ko jënd ñemewoo jënd loolu sorte bi nga def bu ko xalee caaro yi dañuy génn dal sa kaw li nga def nii na ma Boy Niang jaay làmb ji man yaay faal Sénégal ma jënd làmb ji léegi jàkkaarloog Reug Reug barki Sëriñ Bamba maa la wax lii man yow ñeme ngaa jënd yow coowu waa caaro yi attan nga ko soxna jaara Boy Niang jaay ma làmb ji Babacar ñun dañuy làmb foowuñu kuy foo nga dem feneen mais fii dañuy làmb Reug Reug nee na fukki Boy Niang moo ko mën kaay ma dolli la ci ñaar ñëwal ma dolli la ci benn mbir boo xamante waaw gis nga làmb bu fekkoon nit la boo ko dóoree ne ko jugal Pikine lay ñibbisi
ah jommeeti nga. yaa ilaha illallah. lamb Pikine la dëkk. ñoo moom lamb ñun ñoo moom lamb ñun. déggoo ma de. Omar Kane mbébé nga am de. ñun kooku dañ koo lijjanti. barki Sëriñ Bàmba lijjanti wuñ ko. billaay wallaay wa taala na xaar rek def ndànk. kooku buñ ko jàppee dañ koy droité. borom Tmax bi ngay waxal de. ay waay. kuy borom Tmax bi. doomu Pikine. càpp ak coli bi. dolli ma. bala ko du maane mbaay. nga ni. yirim mu am réew mi na samaay. nga ni xut bu rabbaani zaay mu saxaay. nga ni ma waaye yow doomu jagal bi. loolu bari na. doomu mer aana bi. bàyyi sërifa ak bébé jaara. waaye bu ma yëngal waaye. yëngu nga. ne ko li ma liggéey du pour moom. Reug Reug li ma liggéey du pour moom. te Reug Reug sax njëgam dafa méttiwut njëgam seerut. déedéet defal ndànk defal njëgu Reug Reug ñaata la. du ma ko wax sax Omar Kane Reug Reug. laaj ma njëgu Reug Reug ma wax la ko. soxna Jaara njëgu Reug Reug ñaata la. njëgam seerut te yomb na mu ngi ci tefes gi. yebooy la te saa mu yebooy 200 lay jar kookoy Reug Reug. tas te yebooy tas bi la. wala mu rëdd. du ma yaa ko jaay nag. yaa ko jaay. yaa ko jaay. bu nekkoon mënut mu neex. yebooy tas la saam 200. njëgam méttiwut. bu ko fi gaa yi fekkee dootu ko defati de. barki maam Seera Faal. ne ko dukki daw la daangi daw la waaye mesay waaja. Reug Reug mel mes bala la faa booy ñaaw fekk teel naa la kaa wax. dukki daw la daangi daw la waaye mesay waaja. Reug Reug mel mes li moom maa la ko teel a wax. mel mes mu daw ba muy ami tànk. foo seen waa Pikine tee ngaa daw. maa la wax lii. lu waral loolu. maa la wax lii de. bu jeexee rek jeex na. bu jeexee jeex na booy ñaaw ko wax borom Pikine. ñun Pikine lañ dëkk. barki maam Seera Fall li ma la waxoon laa lay wax ñun Pikine lañ dëkk ñetti mbaat teg saako fii ay ragal judduwuñ fi. ak booy yu am jom yu nangoo liggéey ñeme responsable yoo xam ne ñett jariñu rek moo leen ñor. lu ñu am jóbbul seen yaay ak seen papa yi ak seen rakk. barki Sëriñ Bamba. bilaay wallaay. looy wax Makan làmb ji yàgg bëgg a yàgg am ay détracteurs yoo xam ne mën naa ne ay détracteurs saa su ne rek Makan bu tëggee bis rek mu am ñoo xam ne dañuy yàq ci suuf te Makan mérité wu loolu soxna Jaar. barki Sëriñ Bamba Makan dama ko yërëm. waaye Makan siggil say rongoñ fer na. déedéet dafa rongoñu Makan fer na. lu waral loolu. fer na de. barki Sëriñ Bamba ñu ne nga jël engagement ci Makan. maa jël samay engagement wu bopp ci Makan. sunu papa jooju. wax ko. Père Makan ma wax ak yow de. barki Sëriñ Bamba làmba ngi nii xam nga gaa yi fi nekk ñëpp di balbalu naan man la làmbat man la ceddoo man la jinneeg dëmm làmba ngi. te man formation yi bëri yow da ngay mel ni luy gis làmb. maamun yaa ngi nii xabbaan bu mag baa ngi nii xabbaan baa ngi nii. gaa yi mënuñu làmb dañuy toog làmba ngi nii. yow da ngay làmb Jaara. damay làmb te foofu ma. Père Makan maa jël samay engagement bopp ci yow. barki maam Seera Fall siggil say rongoñ fat na. Père Makan du ñu ko yërëm. waaw parce que lamb ju mu am rek mu yàqu. moom warul demee nii. ku baax ndax xolam dafa rafet. waaw xolam dafa rafet te mbër bu mu ci tëgg fay la ba mu mat amewul la dërëm. barki Serigne Touba Mbacke. mais ñu koy yàqal ci suuf la war a xoolaat ay boppam. ñu koy yàqal la war a xoolaat bu baax a baax a baax. xam fi muy teg tànkam. xam fi muy siggi. xam ni muy defee. barki Serigne Bamba lii waru ko mérité wul lii daal moom dafa war bu tëggee lamb rek jàpp date ba. comme mu ne la 7 octobre la. la 7 boobu bu ñu ko génn làmb ji taxaw na. ndax dafa baax jàmbaar la. jàmbaar rek mooy bëgg jàmbaar. barki maam Seera Fall. ban message ngay joxe parce que le 7 juin moom le 7 juin c'est définitif moom combat bi incha allah bu ñu yàlla fekkee ak tal. combat bi day am. combat bi day am. di wax nag yal nañu ci yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. barki maam Seera Fall li ma la waxoon rek laa lay waxaat. Reug Reug bis bu ñu ko jàppee mu xam ne cere laalo lay àndal. loolu de yàgg ma koy wax boobu ba tey. te cere càq daa am nag. cere càq. cere wata boor am. ak ban cere. cere laalo am. laa ilaaha cere càq. Reug Reug nag yaa xool boo ci bëgg. nga ne ñun lii lañ bëgg ñu jaay la. fii boo ñëwee da ngay daan lekk ñoo xam ne ku ñu yéem ci teg Baye Fall maa bi indi yar ak i teggin war na Baye Fall ba mu mat sëkk. ak taalibe. kooku dañuy rus a. bokkanteeg yow. waaw. barke Serigne Bamba mais loo fi indi fekk ko ci. Reug Reug moom amul Reug Reug moo am neexalu leen moom da siy xëpp kaani. loolu gën a yàqu ci côté yëpp gën laa wex ñoo xam ne fii bu ñu yeewoo lan la ñuy sëlmoo. Lingom ak poobar référé di mbaaw la ñuy yeewoo kan moo ñemee sëlmoo lool. Lingom ak poobar.
man sël moo ma loolu moom. waaw ñun moom la ñuy sël moo man ñun ndox mu sedd yooyu laay sël moom. ñun moom la ñuy sël moo ñun kon Reug Reug parewut. lu ngeen di borosoo. kaani la ñuy borosoo ak bineegar. sañu leen loolu man duma ko def. kaani la ñuy borosoo ak bineegar. mais Diarra yow engagement bi nga jël ci làmb ji lan la. ba nga jàppale père rek. waaw sunu père Makan rek. waaw. père nee naa ko sigil maa ngi sawet man. waaw maa jël samay engagement. insister foofu maanaam yow da nga ma yow nee nga ma lu mu tëggati tam ci takk rëpp. lu mu tëggati dama ci takk rëpp maag yéen ñoo koy àndee barki maam Seera Fall. Modou Anta sans frontière kooku Baye Fall la. Modou Anta jàmbaar la. bañkat a ngi noonu kooku day boole ay nit. barki Serigne Touba Mbacke kooku day boole ay nit. maanaam moom dugul dara lu ñaaw wala lu yàq. bu baax la. Modou Anta. amal jàmm rek barki maam Seera Fall jàmm ju bari ci yow. man maa la bëgg yow parce que Baye Fall nga. da ngaa yor sa pusoog wëñ. di ñaw ñun nelawuñ de lamb rek la ñuy topp fii lu fi waay ruumanaat xam nañ ko. dañ laa bàyyi ci biir. dëgg la. te bu wax jotee dañuy génn wax. yaay Fall bi day génn wax. Modou Anta sama xarit bi yal na la yàlla defal jàmm. sa taxawaay rafet na torop. waaw looy joxe supporters yi. looy dénk waa Pikine wàccaayi làmb ji la 7 juin. kaddu gu mujj gi ngay wax ak waa Pikine. surtout loolu lañ nga nag kaddu gu am solo. kaddu gu ma gën a neex. parce que làmb ji non à la violence lañ ci woote. barki Serigne Bamba. dañuy dem ci jàmm. ñëw ci jàmm. bëri ci jàmm. daan ci jàmm ñibbisi. waaw te di wax booy nag. booy Pikine ak booy fi am booy ñaa dëkku rek Pikine rek du mbëru koñ mbëru àdduna la. waaw mbëru dëkk la. dëgg la. kooku dafa judd fekk ngembulu ci biir kër gi. barki maam Seera Fall. judd indaale ngembam nag. dafa àndaale ngeen. dafa judd indaale ngembam. laa ilaaha illallah. booy ñaa bokkut ak mbëri de. révélation yi noonu de. bokkut ak mbëri de. kii dafa judd indaale ngembam. ba pare judd nag fekk ngembulu ci kër gi. kon xanaa da koo doon ñaari yoon. ñaari yoon. déggoo ma de. dégg naa la bu baax déggoo ma de. dégg naa la bu baax. dégg nga ma dégg naa la. lay leer boo ma déggoo rek maa yow juboo nañ. ndeysaan. di wax nag booy nag. dañ dem ci jàmm ñëw ci jàmm. bu kenn jël alalu jàmbur. waaw surtout. waaw. lamb ji samay engagement laa ci jël. xam naa loolu. bu kenn jël alalu jàmbur. dañ dem ci jàmm ñëw ci jàmm. barki Serigne Touba yàlla defal ñu ndam. di ñaanal booy ñaa yal na ko yàlla may ndam lu rëy. ndam lu rëy ci barki Serigne Touba di ko ñaanal yàlla may ko ndam lu rëy. barki alxuraanu karim ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm. waaw non à la violence man maa ko woote man ci lamb ji man. waaw soxlawu ma fi xuloo soxlawu ma fi xeex soxlawu ma fi nangu alalu jàmbur. waaw te du mbëru Pikine nii rek nag lamb bu amatee damay génn wax mbër mu mag mi ba ca mbër mu ndaw bi xam naa fa nga dëkk yàq koy ci côté ku fi indeeti lamb di xeex wala nga dem signature mbaa xam nga ni léegi signature bu amatee maa nga ca kanam mbër ya toog. lu tax loolu. maa jël samay engagement bopp. yow lamb ji dañ ci jël engagement. lamb ji laa bëgg a dindi. waaye bu ma yëngal waaye sama yaram tàkk na waaye. ndànk Diarra Bousso defal ndànk. dafa yëngal waaye. tempérer affaire bi tempérer ko Habib. ma yëngal waaye mu dal nee na lamb ji la bëgg innover. dafa am loo xam ne day yàqu ci lamb ji daf ko bëgg a defar. signature da ngay gis signature bu amee ay mbër jékki-jékki jug tagg mbërëm ma ko teel loolu mos nga koo gis bokkul ci làmb mais est-ce que léegi làmb xam nga ne làmb dafa changé xoolal làmb yu njëkk yaak léegi xoolal suñu papa Balla Gaye numéro 1 ak ñoom Baboy ak Tyson suñu jàmbaar ji ndeysaan doomu Pikine ji xoolal Bombardier ak Yaxya Jóob Yékini ñooñu bëri nañ ba bàyyi bëri est-ce que nañ leen a mës a dégg ñu xeex wala ñu ne yàq nañ signature bi lan moo tax kon mbëri du nekk nit te mbër moo ci gis mu naa damaa bëgg a tabaxal sama yaay kër damaa bëgg a dimbali sama papa booy dimbali sa yaay ak sa papa ni ngay dimbale sa yaay ak sa papa sa yaay santu la li message la wax leen sa yaay santu leen lii yéen mbër yi man maa jël sama engagement bopp ci yéen kenn du ñu yàqal mbër mu fi xeexati man Diarra man dama lay génne ci làmb ci xotti sa licence aj la 10 ans maa la wax lii xanaa kii ko mooy Diarra doomu Pikine bi doomu ñetti mbaar baa ngi nii Diarra bu Boy Niang Diarra bu Pikine Diarra bu àdduna mbokk yi dañ leen jox di daje rek ci yeneen émission dinañ leen ko jëlalaat kii mooy làmb dégg ngeen loolu jërë ngeen jëf